asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla doolu jàmm ci réew ñu ngi nuyu Alaaji Bugaan ko ñaan njabootam di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Mbacké Ndiaye ak le commissaire Demba Sarr maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu waa Xombol yëpp di nuyu waa Géejawaay di nuyu Pikine nit waa Pikine di leen baral nuyoo ñoom it xam naa ni vraiment bokk nañ si fans yi dama naa ne fans yi moom bu doon lim damay sax juum mën naa am ndax ñëpp ay fans lañ rek mën naa ne ndax message yi may jot daal fépp lay jóge rek si monde bi moom àddina dafa dajal àddina ñaan yi moom xam naa ni bi ma si gën a neex mooy gudd fan ak wér bi boobu daal moom neex na ma trop waaw gudd fan ak wér daal bu amee li seen lépp daal bénéfice la rek kon yàlla na yàlla dolliwaat naataange si réew mi dolli dal di waat nit ñi si liggéey rek waaw réew mi daal bu ñu bëggee mu dem foog ñu liggéey waa ñu wax ji tey dañu ñëw si les hémorroïdes muy jàngoro Kajoor hémorroïde nag dafa doy waar xam naa ni ñi si mucc bariwul de xam naa ni fukki nit ñoo jël daal juróom-ñett ñi moom xam naa ni am nañ ko kon nga xam ne ñi si mucc daal bariwul ndax néew na looy nit mu toog jàmbatul seere jàmbatul biir buy jooy jàmbatul biir bu bari ngelaw amul jafe-jafe léeg-léeg pour dem cabine ndax nit ñi liggéeye la ak position assise bi ñuy ak toogaay bi ñu toog ak bi ñuy toog ak lekk yi ñuy lekk pati ñu def activité sportive bu doy duñuy jël légume duñu jël fruit bëgg a mucc si hémorroïde dafay jafe kon foog ñu xoolaat lekk gi hémorroïde dafa doy waar ndax moo taxoon Napoléon ñàkkoon guerre Waterloo ba ndax hémorroïde boo ko sonaloon kon bu ngeen bañee nag hémorroïde nekk seen Waterloo da ngeen siy jóg hémorroïde nag dañ koy donn parce que bari na ñu bëri ñu ko am seen waajur lañ ko jëlee ñu bëri xamuñu ko nag mais bari na famille yoo xam ne da ngay ñëw gis ñëpp di jàmbat seere ñëpp di am jàmbat biir yu jooy ñëpp di jàmbat jafe-jafe yi mel noonu bi bari ngelaw kon ñu xam ni lu doy waar la mais li nga siy mucc li la si gën a muccal mooy di naan di prendre suffisamment de liquide ndox daal boisson de ko jël lu bëri waxuma ne boisson nag ndox la si jiitu ndox mooy la meilleure boisson waaw ndee leen naan waaw ndax mooy tax cabinet yi mën a liquide leen naan di jël ay lu am fibre bu ñu nee fibre nag mi ngi si légumes yi ak fruits yi leen koy jël bu baax lu am solo la te it xam gis nañ ni ki am hémorroïde suufam day xasan ginnaawam day xasan mais bu ko wokk bi baaxu si ndax boo ko wokkee day dagg mu indi fissure yi ngeen di am bul wokk bàyyil mu xasan rek ba dalal boppam bu la sonalee nga jël tuuti ndox rek nugal ko def si tuuti xorom rek raxasoo ko mu dal même laaj boo ko jëlee tëppal ko def ko si ndox raxasoo ko mu dal xasan mais bul wokk kon bu seere bi sonalee ba sonal la jëlal ndox bu nugg rek nga diju si ba xaw a dal kooku boo ko defee dinay dindi seere di raxasoo leen ndox mu xaw a nugg te it bu dee da nga nekk nitu yaram nga wàññi sa poids parce que bari na ñoo xamante ne seen poids mooy favoriser hémorroïde boobu boo wàññee sa yaram rek ndax boo jëlee yaram moo jigéen jiw yi ëmb ñooyam sa biir boobu di diis noonu dafay yokku dilatation veine yooyu si rectum bi te hémorroïde lan la mooy dilatation des veines autour du rectum maanaam butit bi ne si suuf fa nga war a demee cabinet fa cabinet war a génne dañuy sadd maanaam si dañuy ubbeeku sadd sol deret boo defee dootuñu amati buntu boobu nag la ñuy tëj mooy tax cabinet du mën a génn moo tax jigéen ñi ëmb dañu leen wax ne léeg-léeg day leen def ñeenti waxtu wala juróom-benn waxtu yu nekk rek ngeen tëddee côté càmmañ bi lu bon ñaar fukki minutes booy tëdd toujours si bëgg nañ ngay tëddee sa wetu ndijoor mais boo tëddee ab diir tournel si côté càmmañ bi lu mat ñaar fukki minutes ñeenti waxtu yu nekk nga delluwaat loolu na la dimbali si hémorroïde boobu surtout jigéen ñi ëmb kon loolu mat na xam bu baax te it ngeen wàññi consommation xorom boo ëmbee da ngay wàññi xorom ndax xorom boo ko dee jël lu bëri day retenir les liquides là su ko defee day yokk dilatation veine yi ndax xam ngeen ni l'eau
part toujours du milieu le moins concentré vers le milieu le plus concentré fépp xorom rek fa la ndox mi jëm soo dee day ubbi day solu sidit yi ubbi ko dootu mën dem cabine kon wàññi leen consommation xorom boobu wàññi soow parce que hémorroïde bëggul soow bëggul xorom bëggul meew bëggul yàpp bu duuf bëggul café bëggul kaani yooyu da nga koy moytu boo amee hémorroïde ñu ñëw si question yi ni ngeen doon tey ku njëkki daal nee na dafa gént daal ne si classe di jàngale mel ni ko yore élève di jàngale loolu gudd fan la gudd fan saa yu ko gént rek xamal yàlla na la defal gudd fan ñaareelu question bi kii daal ay douleur lombaire dégg ginnaaw gi colonne vertébrale daal mooy metti bu sëggee sonn bu taxawee lu yàgg sonn bu toogee lu yàgg sonn li sëpp nag li koy def mooy toogaay bu yàgg position assise bu yàgg liñ koy tegtal nag mooy ñaari reenu ŋaam ak reenu dànk boo sa amee bu ne ñetti reen nga dammate ko ba mu sew baxal ko si litre ndox fukki minute di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññi ba si kàttan yàlla da nga tàggu boobu ñu leen di tàggu fii leen jox rendez-vous nag xam naa ni ngeen di suivre ko ni suivi mais nag congé bi moom incha allah bi ñu ngi koy jël le 10 août waaw xam naa nag dinañ reprendre entre mi-septembre ba jëm fin septembre si kàttan yàlla ndax fokk ñu dallu weer ñu leen tàggu leen jox rendez-vous seen émission gërëm jërëjëf